asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokk yi bàyyi xel ak a seetaan BAYE-DIAGAL TV noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. BAYE-DIAGAL TV ñëw tey fii ci dëkk bu tedd bii di Touba ngir waajal màggalu Touba gi nu dikk fii ci garaasu Dakar bi nga xam ne mooy garage bu mag bi nga xam ne moo ëmb mbooleem garage yi nekk ci Touba nuy ziyaare jëwriñ ji di ko jaajëfal ci liggéey bi di ko ndokkeel ci màggal gi ni ñu ko baaxoo defee saa yu ñu demee ci kàngam yoo xam ne dañoo ŋànk liggéey bu rëy ci biir màggalu Touba te ku nekk xam na ne bu ñu nee màggal sëriñ bi wootee si ko Touba nun waa Touba li ñu man mooy teeru gan ñi teral leen waaye màggal gi nag nañu xam ne nit ñi mënatuñoo dox bu njëkk nit ñi dañ daan dox nangami weer ngir ñëw Touba daan dox nangami fan ngir ñëw Touba daan takk ay sareet di màggal si daan war ay gëléem di màggal si léegi ñiy màggal si tawféexi suñu borom ji ak ndimbalul sëriñ Touba ak yërmandeem tax na ñiy màggal si bu ñu bàyyee ko bitim réew avion la ñuy war ba ñëw wàcc aéroport oto leen fay jëlee ba ñëw indi leen fii ci dëkk bu tedd bi di Touba kon xam ngeen ni nit ñi bu ñu màggal see oto yi moo leen di indi loolu moo tax ñu xam ñëw fii tey ci garage su Dakar nuyu nag jëwriñ ji nga xam ne moo di sëriñ Idika mi nga xam ne moo jiite garage su Dakar bi nga xam ne moo ëmb mbooleem garage yi nekk ci biir Touba ngir fas yéene weccee ak ñoom ay xalaat ngir ñu labiré clients yi ñëw ci màggal gi ndax toujours dañuy jàmbat chauffeur si di jàmbat clients yi ak seen bagage yu ñuy réer avant màggal ak après màggal loolu moo tax bi ma ñëwee bi ñu ko nuyoo ba noppi mu boole ñu ak yaari jëwriñam kenn ki moo di Serigne Cheikh Mbodj yore kaddu mboolem garage bi waaye ak jeneen jëwriñam di ñuy wax Serigne Abdou Assis Touré moom itam féete fa nga xam ne fa la ñuy daggee bon yi nga xam ne oto yi nga xam ne dañoo yeb ci biir ba noppi kon dañuy njëkk a jox kaddu Serigne Cheikh Mbodj mu xamal nu jëmmi garage bi li mu ëmb ndax yaakaar naa garage bi ëmb na ay tableau yu baree bari yoo xam ne ëmb na ko te garage bi yaakaar naa ne moo ëmb mboolem garage yi nekk ci biir dëkk bi waaye ni ñuy liggéey ci biir garage bi mu xamalaale ñu ko xamal nu jafe-jafe yi nga xam ne itam am na ci garage bi te bu leen ci sëriñ bi ak maire bi dimbale woon dina baax waaye itam organisation bi nga xam ne ñoom ñi jiite garage bi tëral nañ ko muy yoon yu jub yu leer yoo xam ne bu ci clients yi jaaree chauffeur yi jaar ci ñun ñëpp dañuy am li ñu bëgg bu loolu jàllee ci garage ba noppi nag mu waxtaane ci ñiy ñëw ci màggal gi te war a tënku nag ci sart yi nga xam ne moom la ñuy doxal ci dëkk bi ndax ku dem ci ab dëkk war a ànd ak ñoom ca la ñu nekk kon chauffeur yi ñëw ci dëkk bi war nañ ñoo xam bu ñu déparé Touba Dakar wala ñu déparé Ndar wala Fouta wala fu mën di doon fa ñuy wax ne nañ fa yóbbu danañ fa yóbbu clients yi ndax mën nañ leen faa yóbbu wala déet ndax lu mënta nekk ku ko wax doo ko def kon kay digee war naa digee lu mu xam ki ñu koy dig itam mu xam ne am na foo mën a àgg am na foo xam ne autotransport mënu faa dem même boo yoree particulier sax te amoo laissez-passer doo fa mën a àgg kon kuy xuloo ngir bëgg ko lu fa yóbbu itam da ngay am ay jafe-jafe lii lu tuut la ci lu bàyyeekoo ci lu bari sëriñ Cheikh ñi ngi lay nuyu di la siyaare di la ndokkeel di la massawu itam di la jéggulu ci coono yi di sant itam ci jàppandal gi ngeen nu may ngir ñu séq waxtaan woo xam ne liñ ci jublu mooy liggéeyal sëriñ Touba ak dimbale taalibe yi ak gan ñi nga xam ne dañuy ñëw ci màggal gi. maaleykum salaam BAYE-DIAGAL TV ñu ngi lay delloo nuyoo te di la jaajëfal ci dérangement bi nga xamante ni si moom nga def ngir ñëw taatal fii ay kàddu yoo xamante ni si néewoo bari war nañ cee mën a wax loo xam ne dina jariñ askan wi jariñ ñi nga xam ne ñoo yor waruwaay yi jariñ ñi nga xam ne ñooy wuti waruwaay yi ngir ñëw si ci màggal gi. ñu ngi wax nag ci turu président Idika BAYE-DIAGAL président Idika jiitewul rek garage bi wala garage yi ëmb dëkk bi ëmb. président Idika mooy président national des groupements du Sénégal kon defe naa ni lii nga def moom nga koy defal kon kàddu yi cant ak ngërëm rek la ñuy jiital BAYE-DIAGAL defe naa ni garage bi dugg nga fi xool nga situation bi ni mu mel xaj na liñ naan weddi gis bokku ci am na loo xam ne même buñ la ko waxul xamal nga ko sa bopp waaye loolu nag di jafe-jafe boo xamante ni si président Idika courage am volonté am njàmbaaram may na ko ngir mu defar lu baree bari loo xamante ni si dafa nekk fii ci garage bi ci ay jafe-jafe waaye nag Touba moom baatum digal rek a fiy dox gis nga ni garage bi mën nañ ni at a ngi nii wala ñaari at yoo xamante ni si dara yënguwu fi ndax promoteur bi ko yoroon xaj na am na jafe-jafe digganteem ak liggéeyub garage bi am ko ak suñ président bi di Idika ba tax na travaux yëpp dafa arrêté waaye nag ñu wax ci contexte bi nga xamante ni si rek xaj na moo fi indi muy bisu Serigne Touba Khadim Rasoul bii ñu dëgmal di 18 safar
saa bu ñu waxee nag màggal Baye Diagal màggal day benn événement boo xam ni benn la ci àddina benn la ci réew mi ndax tey buñ nee tabaski kenn ku ne da ngay tabaskee ji fa nga dëkk ñu ni korité kenn ku ne fa nga dëkk buñ nee gàmmu kenn ku nekk mën nga koo defee ji fasab sëriñ ne wala fa nga dëkk waaye bu ñu nee màggal moom ñëpp dañuy daje Touba dama jàpp ne nag tey comme ni koy waxee màggal bu fekkoon tennis yi dafa doon loo xam ne benn bis lay doon mooy gën a métti aj ba tax na kon président Idika guddi ak bëccëg man mii di wax ak yow chaque jeudi maa ngi sensibiliser chauffeur si ci yoon wi Baye Diagal màggal gi chauffeur si part de responsabilité biñ ci am mënuñu laa wax sax ni mu toll ndax nawet ak noor duñu benn freinage su nawet ak freinage su noor duñu benn frodo daa am plaquette am ci njàngaleem code de la route sax ki nga xam ni ay frein frodo la bu xuusee ci ndox wala mu tawte war na bu génnee ndox ma freiner def première dawaale frein amee donte 3 mètres pour frodo ya mën a tàng pour ndox ma mën a bàyyi ngir bu obstacle amee bu freiner mën a taxaw loolu lu ñuy dénk chauffeur si la fonk bale essuie-glace yi pneumatique bi pneu bii daw ci noor boo ko génnewaalee loolu nag suñu bokki particulier yi ak ñiy gaari ci yeneen dëkk ba nga xam ne màggal daa jot oto bu gaari juróomi weer nga génne ko ba koo yóbbu loolu itam nañ ci bàyyi xel président Idika mi ngi ñaan chauffeur yi am na loo xam ne nag moom munu ko ndax chauffeur ba nekk ca Dakar def fa la ko neex ci client bi ñëw fii day yebal ay nit ñuy monter ndax am na ñu daan wàcce client yi ca héliport ba wala fii ci terrain bii ñuy footballé loolu lépp président da koy baj ngir bëgg client bi am jàmm kon Baye Diagal yaakaar naa ni li ëpp ci li nuy wax bëgg koo defar dañu koy jëmale ci suñ bokki urbain yi ci dëkk bi ak taxi yi ndax ki xës agsi ci gaar bi jóge Tamba wala Kaolack wala fu mu mën a jóge auto urbain wala taxi moo koy jàllale kon président Idika mi ngi ñaan bépp chauffeur boo xamante ni sii yaa ngi def urbain ci dëkk bi wala taxi nga bàyyi xel ni liggéeyal Serigne Touba nu ne lañ ko mën a defee te itam dimbali client bu xamul fa mu jëm te it client bi day repéré wu ci genn garab wala benn boutique wala nangam bu ñëwee mbedd ma sensé kon nawet bii nii ñu ko gisee nit dina dugg ci oto mbedd ma mu yaakaar ni fa la oto bi jaar pour mu repéré wu xam fa mu jëm oto bu du fa mën a jaar ndax taataaya loolu kon na ci chauffeur si bàyyi xel client yi bàyyi xel li ñuy dénk client yi itam mooy événement dañoo war a xam ni képp ku jóg ranger sa bagage def ko ci saak li laay war a suuli del fab ab numéro téléphone di ko bind ci sa saak ndax ñun pour wax la ni la chantier bii ci kaw rek biñ koy def li ñu tuur ci bagage ëpp na 2 tonnes bagage yoo xam ne def na fi juróomi at juróom benni at loolu nag li ciy musal nit ñi mooy fexe ba seeni saak ñu di ci def adresse. Baye Diagal ñuy waxaatam loo xam ne jafe-jafe la ci ñun ci chauffeur si mooy que ni màggalu Touba man Cheikh Mbodj de damay wax ni loolu nag man la engagé damay wax ni nit ku mën a doon ak lu saw jàng mën a rëy nga ñëw fii Touba ànd ak commandant bi nga fi fekk wala commissaire bi ñu defal plan circulation te boole wuñu ci ñun ñi nga xam ne ñooy pratiquer transport bi miin dëkk bi defe naa ni du yanu maanaa man Cheikh Mbodj damay wax ni plan circulation fii ci Touba màggal d'accorduma ci benn agent bu taxaw di tere traversé maanaam jéggi wala tourner ndax kuy defar plan circulation bëgg lu yaatoo tax am na loo xam ne nag soo ko ca dugalee te xamoo da ngay xatal loolu bokk na ci li nga xamante ni si sunu ay jafe-jafe la parce que man de damay wax ni Idika mii nga xam ne maa ngi ci keppaaram lépp loo xam ne dañ koo woote mu jëm ci wàllu sécurité routière man mii la cay yebal mais man mosuma fekke benn CRD boo xamante ni si dañ koy waxtaanee woo ci secteur transport ci lu jëm ci màggal ci wàllu sécurité routière moom nag mën naa am ñu woo ko mu dem waaye ndax am na xalaat boo xam ne wóor na ma ni suñ ko woowee mu dem buñ ko laajee dina ma woo parce que loolu maa cay tontu maa cay addu kon nag li ñuy dénk daal chauffeur si mooy nañu xam ni tuyaaba ji nga xam ni moom la ñuy sàkku fii ci bis bii ñu war a santalee yàlla Serigne Touba bu ci kenn jiitu chauffeur si ndax damay wax ni responsabilité bi chauffeur yam moom rek moo ko am ndax 70 personnes boo dee bis wala minicar wala car nombre bi nga yeb kum ci neex liir xasaayitam kum ci neex liir journalam kum ci neex nelaw te yow chauffeur bi sañoo ko kon nañu continuer doolee góorgóorlu ci distance de sécurité yi ak freinage yi parce que ci sa kilométrage compteur dafa am allure bu nekk su ko oto bi dee daw temps bi nga xamante ni si moom nga war a am ci réagir pour bu obstacle amee temps de réaction bi code de la route may chauffeur ëppul benn seconde kon nag li may wax ni chauffeur moom am na ndimbalul yàlla ndax dañ ne xel mënut a jàpp ñaar mais chauffeur benn seconde bu ci bëggee dem ci levier am dem ci frein en même dem ci frein pédalam dem ci pédale embrayage am dem ci rétroviseur am
kon loolu ndimbalul suñu borom la te ku ne xam na ni chauffeur kon yàlla may na ko kon nag li mu nu may bu ñu ko xeeb ndax nombre bi nga yeb ab sëriñ mën na cee ne ab procureur mën na cee ne ab avocat mën na cee ne waaye bi nga feesee ba ñëw nuyu leen départ moroomantee toog ñoom ba nga leen di wàcce ndax ay client la ñu di voyager nga doon ab conducteur war leen a yóbbu ginnaaw yàlla nga yor seen sécurité chauffeur war a am jikko yilimaan ndax ku mu àndal mooy toog ci kanamam loolu nag kon dañ koo war a incarner professionnalisme du lu ñuy wax rek lu ñuy jëf la damay wax ni chauffeur bi am permis am 40 ans ak chauffeur bi permis am 10 ans boo leen tegee ci balance ñooy tolloo chauffeur bu mag mi ngi nekk ci savoir vivre ak tolérance bu ñuy wax chauffeur bu mag du permis bu yàgg gis loo xamante ni si yaa ko moom waaye boo ko jëlee jëye am nga wàcce ko ki nga xamante ni si moom ngay dajal loolu la ñu soxla ci chauffeur loolu mooy professionnalisme ci chauffeur. wàllu paas yi defe naa sama njaal benn wax dama ko dagg rek waaye ci laa jëmoon dama ni chauffeur ba nekk Dakar di fa forcer chauffeur di fa forcer client tarif loolu président Idi Ka santaane wu ko ci Touba santaane wu ko au niveau national parce que mooy président groupement bu Touba mooy président wu regroupement yi ci Sénégal yëpp li muy ñaan mooy nañu xool ku ne nag xam na ni jafe-jafe am na ndax tey jii nawet la ñu nekk fi mu ne bu ma la joxee référence ci auto vert blanc yi rek nga xam ne dañ daan def 5 voyages par jour ñett lañ mën a am ndax embouteillage bi am diggante rond point bi ak 28. voilà loolu itam moo nekk ci Dakar wala Kaolack soo demee yëpp benn nombre dawal indi leen boo bañee yokk paas tax nga gaare rey nga client yi ndax du ñu ñëw. benn chauffeur mës na ma ko wax nee na man damaa taxaw naan man de du ma dem Dakar ndax du ma yokk paas benn client ni ma ay waa ji sëñ bi la nekk Dakar lu leen di indi te nag yokk boobu Baye Diagal saa buñ événement amee chauffeur si rek la ñuy ciblé ci yokk waaye billaay wallaay boo duggee ci marché bi di nga xam ni lu yées chauffeur sang ci marché bi loolu nag ñun santaane wuñu ko saa bu màggal jàllee président Idi Ka li muy wax ci ñii nga xam ne ñoom la yilif di leen liggéeyloo mooy coxeur yi képp bépp oto bu ci yokk paas bu leen ko encaissé te jël leen numéro am ñëw daneew sa ko loolu nag moom la man waaye oto ba nekk Dakar di yokku paas wala oto ba nekk Kaolack di yokku paas loolu moom mënee su ci dara liñ leen di ñaan daal mooy nañu xam ni yokk gi moom xaj na du mën a ñàkk ndax bu fekkee da ngaa bëgg a yeb benn yeb jël ci ñaari gasoil xanaa kay bu ñuy yokk moom ku ko mën a bañ a def moo gën ndax yokku junneeg yokku dërëm moom yokku rek la bu dee lu normalul teg ca junneeg teg ca dërëm waaye nag nga waxtaane ko ak client yi ba ngeen déggoo ci foofu it Baye Diagal may lancer appel ni ñun état ñun dañ noo seetaan dañ noo bàyyi ak suñu bopp programme bu am ak lu xew di nga dégg état subventionné ñooñe ci nangam ak nangam ba ci nappkat yi ba ci baykat yi ba ci nangam ma xam ni transport tey lu ko gën a ëpp doole ci réew mi amut damay wax ni secteur transport su fekkoonte ni si suñu bit sa réew lim ciy dugal da koo téye bu jeexlewul it dina wàññi ko lu bari kon nag war nañ noo bàyyi xel ndax yokk boobu bu fekkonte ni si état daa jël 3 jours yi gàmm wala màggal nangam subventionné litre gasoil bi mu yomb chauffeur bu ñu jàpp ci nga yokk paas mën nañ laa sanctionné waaye nag dëgg neexut yëpp benn nombre wàcce ko fii ba jël ci beneen gasoil dellu pour jëli ñeneen ak la nga yor jeex loolu aussi jafe-jafe la nan ko xool loolu aussi jafe-jafe la nan ko xool Baye Diagal loolu wax dëgg yàlla mooy yitte yi mooy jafe-jafe yi plan circulation bi daal ñu ngi ciy gën a insister ak alkaati yi gan yi jël pièces yi chauffeur yi pare chauffeur yi seeni permis di réer duñ xam nuñ koy lijjatee loolu itam ñu ngi ciy lancer appel di ko jaarale ci Baye Diagal TV ngir reeteen moom du rey jaan waaye mën na koo reeteet ba ki ko war a rey dégg ko. jërëjëf Serigne Cheikh Mbodj ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ku dégg kaddu yi nga xam ne moom nga biral askan wi ñuy seetaan xam nañu ne ki la jiital muy président Idi di président national waaye jiite itam garage Touba bi ak li ko wër lépp li tax mu jox la kàddoom ku ne xam na ne da ngay ko mate te man ko looloo tax mu jox la ko noo ngi ñaan sa borom yàggal seen diggante te gën leen a may ay ndam te gën a bàyyi xel nit ñi. su ko defee Alhaji Abdou Aziz Touré moom la ñuy jox kaddu moom nag moo nekk fii ci bureau bi oto yi nga xam ne booy dugg ci moom ngay jaar bindu booy génnaat itam ci moom ngay jaar bindu kon moom nombre de oto yi fi yabe par jour xam na ko ak table yi fi nekk ak garage bi ñu bëggoon mu wax nu jëmmi garage bi kon table yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp ak ñiy dugg ci garage bi li ñuy def ak bu ñu génnee nu ñuy def ak période màggal yan jafe-jafe la ñuy am ak lan lañ war a mën a jàppalanteeg nit ñi ba nga xam ne dañ mën a tënku ci régal yi nga xam ne moo nekk ci biir garage bi. gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi santaat Serigne Touba bu baax moo ngi lay sant Baye Diagal di la ñaanal yàlla defal la jàmm defal la xéwal di ñaan sa site bi mu dem ba nekk ay télé ak ay rajo ndax am na njëriñ ci dëkk bi am na njëriñ ci réew mi
di la nuyu bu baax di wax ne li nga wax nag tontu ci dana xaw a yomb lool ci nun ndax tableau yi ci biir garage bi war na mat fukki tableau ak ñeent yoo xam ne ñu ngi ci biir garage bi jafe-jafe nag dañ koy am chaque màggal dañuy am jafe-jafe ndax fi ne bu màggal gi desee juróomi fan rek oto duutu mën a dugg ci garage bi oto duutu mën a génn ci garage bi ndax agent yi nga xam ne moom lañ ñu war a jox ñu war a ne ci biir garage bi dana manqué te garage bi ñaari bunt rek la ñaari bunt te garage bi waroon na ëpp ñaari bunt ndax ñaari bunt yi fi ne bu fi saret yi duggee di jël bagage oto yi ne fi taxi yi ne fi pour génn dana jafe te li gën a métti mooy civil mënut a régler morom da ñoo ngi ñaan daal autorités yi nañu préparé waale ci biir magal gi ay agents yoo xam ne danañ mën a sécurité biir garage bi ba benn chauffeur du taxaw ci kaw tëli bi benn saret du taxaw ci kaw tëli bi ku wàccee dem yomb na te biir piste bi yaatu na bayal boo xam ne suufa fa ne kenn ku ne ku bëgg a yaakaar ne mën nga am temps wàccee mën ngaa jàll ba ca bayal bu yaatu ba ca suusa nga wàccee fa retourné def demi tour ñëw jéegaat tëli bi génn ci porte bi nga xam ne moo féeteeg Touba porte bi nga xam ne mooy porte entrée bi ñu bàyyi ko bu ñu ko defee liggéey bi dana yomb dana jàppandi tey ni ñaan bépp ojaaj boo xam ne yaa ngi ñëw di magasi na nga bind sa numéro téléphone def ko sa biirub saak oto booy duggit looy yàkkamti na nga fexe ba xam numéro matricule ba ndax loolu am na njëriñ jamono bu soppikoo da ngay soppiku ànd ak moom te jamono ji soppiku na comme wàllu informatique bi am na xarala yi am na nañuy soppiku di jël numéro téléphone yi di jël numéro matricule oto yi lépp loo ci fàtte boo ñëwee ci bureau bi boo joxee numéro matricule oto bi danañ la daal di mën a lijjanti am nañ fi carnet boo xam ne lu waay fàtte boo ñëwee dañ ci bind sa numéro bind date ba bind heure ba bind sa numéro téléphone luñ ci gis ci bagage loo xam nañ ne lii bagage la bu borom feeñ danañ ko daal di mën a woo téléphone li ëpp nag ci bagage mooy jaawaloo moo ci ëpp moom jaawaloo moo ci ëpp te jaawaloo su amee bu ca numéro téléphone nekkee rek lijjanti ko dana xaw a yomb di ñaanit ñi nga xaye ñooy autorités yi taxaw ci biir dëkk bi mbedd yu mag yi nga xaye ñooy mbedd yi ci dëkk bi nañ bàyyi chauffeur si man ci di aw di yóbbu ojaaji bañ àgg fa ñu jëm ndax léegi na gis ku jël oto bu luyaas ca Kaolack jëm Madiana soo accès ci biir garage bi mbedd mu bëgg a jàdd ñu ne ko doo fi jàdd te ki jël oto bu luyaas bëgg a dem ba biir këram yor ay bagage yor matériel dem ba buntu këram wàccee fa bagage am moo ko arrangé bu fekkee ne da nga ko tere nag ne ko doo jaar ci yoon wi jëm sa buntu kër loolu dana andi jafe-jafe boo xam ne dana metti lool ci biir client yi may ñaanit kilifa yi nga xam ne ñooy baas ci kaw tëli yi nga xaye sañ-sañ la nañ ko bàyyi noo ngi ñaan ci kattanu Serigne Touba ñu dimbali nu bañ a baas ci kaw tëli ndax am na ci yoon bi nga xaye moo jël kër Serigne Saliou gu bees gii ci héliport am na kilifa goo xaye at mu jot mu baas yi oto yi dañ ci am ak moom jafe-jafe mënuñoo jàll mënuñoo dikk te li ko wër lépp am ndox kàmb yi nga xaye moom la ñuy gas dañuy rey nag yi ak ñuy sotti mbalit nanu dimbali buñ ko kenn gas ci mbedd mi ndax savoori gan yi xamuñu mbedd mu am pax xamuñu mbedd muy taa waaye bu fekkee pax menn pax amul ci kaw mbedd mi rek chauffeur yi am nañ yeewute am nañ xarañ goo xëy kenn du jël sa oto di ko dugal jàkkaam waaye nag boo ko gasee mu lëndëm day naqaree xam nañu dimbali ci loolu di fàttali ne nun day dañoo wax ne mbaam gàtt na waaye ci jur gi la te it leen xam ci secteur du transport mboolem yor commission màggal gi xamuñu ko te duñ woo duñ wax ak nun duñ def ak nun benn yoon laa ko fi mas a gis Abdoulaye Daouda Diallo ñëw fi ñu kombi ko ñu fi maag Alaaji Gay mi ak Modou Mamoun Sakh ñoo ci mosoon a dem benn yoon ñaarut te li nga xam ne moom lañ xam ci dëkk bi ñoom xamuñu ko leen xam ci wàllu transport ñoom xamuñu ko kon nag war nañu cee mën a boole nu man li leen jox sunum xel gannaaw liggéeyal sëñ Touba rek nu ñor te ay taalibe yoo xam fa suñu leen def lenn lu dul liggéeyal sëñ Touba nan nu jàppale ci loolu dimbali nu ànd ak ñoom ci liggéeyal sëriñ Touba boobu loolu laa ci amoon kàddu yi muy jàll la ngeen baal ma wa salaam jërëjëf jërëjëf El Hadji Abdou Aziz Touré ñu ngi lay sant di la gërëm di sant itam Serigne Cheikh Mbodj mi yore kaddu président ñu ngi koy sant moom itam di ko gërëm di sant président ci jàppandal gi ñu nu may di sant mboolem chauffeur yi ak gan ñi di ñaan sant borom defal nu màggalu jàmm gu ànd ak ngërëm ak i xéewal ñëpp ñi dikk màggal si ci jàmm waaye delluwaat si ci jàmm ñun ñu nekk ci dëkk bi di teeru gan yi itam suñu borom may nu tawféex may nu xéewal ak wërsëgu nu mën a teeroo gan ñi teral leen ñun ñëpp ñu ànd sant li Serigne Touba boromam te lépp lu Serigne Touba li ko suñu borom defal xéewalam ya kenn bañ ñu caa ëppale ñu ngi leen di sant leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu